borom bi dani inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq daal ni fa'budillaha mukhlisan lahu ddin ala lillahi addiinul xaalis yow Muhammad dañoo wàcce ci yow téere bi ci dëgg rik waay jaamul sa borom te sellal sa diine te nga yëg ni nag yàlla lu sell la soxla beneen bi mooy sallallahu alayhi wa sallam wax na ni doomu aadama bi bu dekkee tànk du fekki moroomam lu dul dañ koo laaj ñeenti laaj ba mu tontu ko bokk na ca laaj ya yañ koy laaj mooy wa an maalihi min ayna iktasabahu boobay troisième ba quatrième ba ñëw wa fiima anfaqa ak fan la ko dugal wa an maalihi min ayna iktasabahu doomu aadama bi dërëm bu mu am dañ koy laaj fan la ko fàggoo waaye wa fiima anfaqa ak fan la ko dugal lu tax wax ji dañoo déglu nit mu wax ni xaalis bu muy jéem a foqati ci doomu aadama bu muy jéem a foqati bu muy foqati ci doomu aadama xaalis bu lewul bu muy foqati ci doomu aadama du ko jox ay jegeñaaleem du ko joxu njabootam du ko jox kenn ku mu xam waaye da koy jël jox ko waa daara daanu nga waa daara tumburanke wuñu ndax inna allaha tayyibun yon saa salam nee na yàlla ku teey la laa yaqbalu illa tayyiba du nangu lu dul lu teey yàlla soxlawul lu dul lu teey moo tax yàlla wax ci alquran ci suuratu baqara ni yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba yéen doomu aadama yi lekk leen ci li ci suuf ci li ci kaw suuf halalan li nga xamante ni daa dagan tayyiban te teey halalan tayyiba li teey lool te dagan loolu la yàlla santaane nit di ko lekk kon boo amee sa alal ju bon joo xamante ni da ngay xool foo koy dugal xoolal feneen foo koy dugal foo koy jëmale fudul ci waa daara wala waa diine waaw yàlla innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla ñami nangul mooy ñi ko ragal di def te moom tax te moomu tax kañ ngeen dala am ay alal bañ leen lim ay millions ki milliards mosoo leen cee wax daara dem bay foqati alal xalaatoo leen ci lenn lu dul daara wala waa daara daara moo baaxoo commencé ci suuf jëm ca kaw te ku ne xam na ni jóge ci suuf jëm ca kaw moo yal nañ ci yàlla musal daara nag moo baaxoo loolu ku xool loolu nag ba yaakaar ni daara dañoo torox wala waa daara dañoo torox xoolaatal sa bopp yon saa solom nag dañuy wépp yàpp woo xamante ni la koy dundal lu xaram la ëllëg safaraate yeey bàyyiwaat leen xel borom bi mbewte baaxul yàlla de nee na wala taxsabanna alladina kafaru annama numli lahum xayrun li anfusihim innama numli lahum li yazdaadu isma jël balaa muy métti rek borom kawe yéeg ba ca kaw ndax ki jóge ci catu limoo gi wadd ak ki jóge ci catu garab gële wala ca catu soroor bële wadd ci suuf boo ñëwoon fekk ñaar ñi daanu doo laajte boo xoolee rek di nga xam kenn ku ci nekk bu nee la kenn ki fii la jóge kii fii la jóge boo xoolee rek di nga xam fi kii jóge ak fa la jóge moo tax jël balaa muy métti rek borom kawe bàyyiwaat leen xel borom bi moytu mbewte gi daara soxlawuñu loolu daara soxlawuñ ko alal jooju ku sëriñu daara bu ko nangu daa topp bànneexu ba kenam yàlla nañ ci yàlla musal bàyyiwaat leen xel seen borom looloy ndénkaan bi xam ni ëllëg ci suuf si ngeen jëm minha xalaqnaakum ci lañ leen bind wa fiha nu'idukum ci lañ leen delloo ci biir suuf wa minha ci moom ngeen ñuqikuwaat taaratan uxra wa minha nuxrijukum taaratan uxra il faut que ngeen di bàyyi loolu xel bàyyi leen xel borom bi subhanahu wa taala ko am conseil du wax loolu alal jooju daara soxlawu ko juma soxlawu ko lenn diine soxlawu ko ustaas soxlawu ko sëriñ daara soxlawu ko kenn soxlawu ko alal jooju nga xam ne alal foqate la soxlawuñu ko fa kullu laxmin nabata min sahtin fannaara awlaa bi wépp yàpp woo xamante ni day dundelu xaraam ëllëg safaraate yeey yàlla nañ ci yàlla musal adduna nag li fi nekk mooy fitna laate te borom bi moo ne waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun fitna laate ñii fitna laate yéen ñi féete suuf muñ leen te xam ne seen borom a ngi gis wa kaana rabbuka basira bàyyi leen xel borom bi subhanahu wa taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xoolaat leen seen bopp yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi gurgural di dajale alal ju bari ëllëg lépp la yàllay laaj lépp ngeen di leeral fa wa rabbika la nas'alannahum ajma'in la borom bi wax amma kaanu ya'malun assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu